def na enough pour ndaw ñi pour ñu óoluwaat ko dénk ko réew mi comme 2026. waaw Pa loolu laajte boobu noonu foog naa tey soo génnee si biti di nga gis every reason bi tax ndawi Gambien yi war nañoo mën a jox président Barrow te gëm naa ne dinañ ko jox seen carte pour mu toogaat fii benn si kaw loolu mooy tey li nga xam ne ñëpp loolu la ñoo joytu ñu ne boo xiifee sax waaye buñ la mayee sa jaama si place di nga fa toog moo tax nun métti nit ki fu mu am jaama dina fa toog waaye di nga gis koo xam ne am na everything si biir kër wala si dëkkuwaay lekka moto xaalis everything waaye amut fa jaama ñu ngi ko bun xatal du fa toog dafa daw dem dëkki si mbedda bi so under the leadership of President Barrow depuis bu mu toogee ba tey ndawi réew mi waa réew mi dénk ko government bi lim fi njëkka saxal mooy jaama. waa ñu ne nag yow ndax di nga agree with some of the youths ne réew mi métti na maalo seer na courant sax ñu ne seer na. waaw lu nekk seer ñu ne loolu nag du jaama. xam nga lu ma laa expliquer lan rek mooy jaama si yéen. comme nga ne happiness is relative. waaw is relative comme lu ma tasaare kon ñu ne yéen tam lan mooy. li nga xam ne loolu moom mooy jaama. lu ñu dee wax rek ñu ne jaama xel bu dal la. lu ñu dee wax ñu ne tamit nekkul ne fu guerre amut rek wala fu xeexe amut foofu la ñoo wax jaama waaye jaama dafa am li bari li nga xam ne loolu la ëmba. te lim ëmba yooyu noonu comme dëgg la dund si la bokka kaaraange si la bokka. yeneen développement yu demee wàllum wér gu yaram yu demee wàllum dem ak a ñëw yooyu yëpp si la bokka waaye li ma laa wax mooy dafa am li ma laajte mooy lu tax ndaw yi wala Gambien yi war a dénkaat président Barrow réew mi lu ma ko waxee rek mooy benn dooree ko si jaama bi ñëpp xam nañ ne tey réew bi toll na foo xam ne nu métti ak foo munti toll ak foo munti nekk mun ngaa toog nga wax si réew mi moo tax tey ñu bëri ñu ngi xam lan moo nekk di dox si biir réew mi démba xañ na ñu loolu ba nga xam ne sax métit yi nga xam ne ñu ngi ko jànkuwantal duñ ko dee mën a waxtaanee duñ ko dee mën a kenn du ko dee mën a fesal because ñemeñu loo pour génn pour wax ñemeñu loo waxtaanaa kenn li nga xam ne loolu moo nekk métti waaye tey space bi dafa open so much that lépp lu la métti sa sa cabinet di nga génn nga blame ko si government bi affaire yi dunda bi nga xam ne wax nga ko tollu nañ foo xam ne. ndax yow as presidential youth adviser di nga agree with some of the Gambians ne dunda bi dafa seer. non because suñ ne dunda dafa seer dañ war a put context pa xam nga man du ma mën a nekk just an ordinary person ki nga xam ne dafa dem si marché bi ñu ne. non seer bi digg la. nangu nga ne seer non seer bi am na. waaye kan moo amee marché bi ñun la ca suñ booba. kan moo amee marché bi dañ agree daal Gambia dafa am liberal market system mi nga xam ne ku nekk nu mu la neexee noonu ngay jaayee nguur bi li nga xam ne am na fa contrôle ñu ngi say jël ay jéego pour make sure that ne price bi manage nañ ko duñ ko dee contrôle waaye dañ ko dee manage mooy for exemple bagage yi nga xam ne si port bi la moo jaar nguur bi luy seen warugal mooy pour ñu gis ne lépp li nga xam ne wàllum dunda la nguur bi ñu génnee si lempo bi nga xam ne loolu mooy tax jaaykat yi ñu égal price bi maalo bi diw bi ak sukur bi nguur bi génnee lempo pour gis ne ñi nga xam ne ñoom ñooy because port bi lañ dee wax ne dafa seer so nguur bi jël nañ jéego boobu noonu waaye su ñëwee si marché bi ba tey the same people ñooy jël price bi ñu yokkaat ko te Gambien yu bëri ñu ne lu tax nguur bi jëluñ jéego si price control dama ne price control dafa ñëw with implications dafa am lot of effects nga xam ne su ko nguur bi jëlee jéego yooyu noonu ñun ñooy ñëwaat jóg complainaat dañoo jooyaat because dafa am lum ñoo tegaat métit buñ ñoo tegaat so moo tax price control nguur yi dañ ko dee avoid trop dañ ñu am de liberal market system waaye pas ñu seet ndax ñun mi nga xam ne sax ñun ñoo dee jaay si marché yi ndax ñun amalante nañ yërmande ba nga xam ne tey even things yi nga xam ne ñu ngi ko produce si biir réew mi fii li nga xam ne importuñ ko sax li nga xam ne ñu ngi ko liggéey si réew mi fii nañ seet di prices and ask ourselves lan moo waral loolu lii ñu ngi ko béy fii waaye ba tey price bi nii la. ok understand so the issue there is this te ba pare tamit dañu war a nangu toone adduna bi lu ñu dee wax ñu ne the world is a global village. ñun lépp lu bari li nga xam ne ñu ngi ko jëfoo
duñ ko dee liggéeyee fii. so suñ la mënee dégg daal yéen mënu la ñu contrôle price. non mun nañ koo def waaye dama laa wax ne nguur bi suñ jëlee jéego pour def di contrôle ba tey dafaa ñëw affect the masses again. the same population ñi nga xam ne ñu ngi oote nguur bi pour ñu def price control ñun lañ moo ñëw affectaat because gis nga business community bi dafa nekk ay very complex circle nekku na nguur bi ñoo nekk di def business xanaa kañ buñ demee ba dooleel government bi ñu jox leen doole bi ne nguur bi léegi mun ngeen naa def business government duñ dee def business dañ dee regulate the sectors léegi sectors yooyu noonu ñoom tamit they are very powerful because ñoom ñoo dee def seen investment and so forth so government bi lu mu leen a mën a defal mooy provider leen ay tax holiday provider leen ay incentives yi nga xam ne dinañ si mun a thrive for example yaa ngi gis the recent issues all these industrial areas for example nguur bi ñoo dee def allocations of land pour boromam mu ñëw mu invest su investé ñu ngi sentu ne at least dina mun a defal services nga xam ne Gambia ne dinañ si njëriñu mu nekk si prix bi nga xam ne xëj na dina commensurate ak réew mi waaye pa wàllum dund bi nañ ko seetee from the global context amoon na time boo xam ne foriñ engrais ak lu bëri bu xeex jógee si yeneen fànn àdduna ñun dañ ko feel so much because li xew mooy ñun nekkoon di produce yooyu noonu sànqani rek bu ma doon ñëw ma ngi doon déglu de ministre of trade ak si benn rajo mu ngi doon wax affaire yi ñu ngi doon wax affaire yi ciment ne dafa yokku ak bi agree dafa yokku man suma papa wax naa ne ciment bi dafa yokku si anam boo xam ne is unprecedented but mu ngi joxe reason si nga xam ne loolu moo ko waral ciment bi ñun duñ dee produce duñ dee def semi production ñun everything daf dee ñëw ñu def fi packaging bi understand so lii ak leneen moo am the implication waaye tamit ñun laajte suñu bopp pa ñun bu ñoo nekkaa xaleel sa jamono of course ba tey xaleel lañ waaye bu ñoo gën a nekkaa xaleel amoon na time boo xam ne li nga xam ne moo nekka li nakal tudda moo nekka wàllum mbéy bi kër bu nekka am na li nga xam ne loolu la ñu am nañ tool maalo dañoo béy légume ak yeneen so yooyu noonu duñ ko dee jënda backyard gardens yi and everything so waaye tey ku nekk na tubaab yooyu yëpp dañ ko dee jëlee from beneen réew ñëw yaa ngi remember boobu am na jamono yoo xam ne yuna fii ñun man time boobu noonu xaw ma woon yuna sax waaye naka laa déggee turi yuna mooy affaire yi kaani bi kanja bi ak yooyu noonu yëpp mu ngi doon jógee yuna there was massive production of agricultural produce waaye tey place yooyu noonu yëpp jaay nañ leen def nañ leen real estate def nañ leen other things so affaire si foog ñu seetaat suñ boppa ñu war a mën a delloo suñ boppa si li nga xam ne noonu lañ daan dundee waaye ba tey ñun from our level the Ministry of Agriculture is coming with all measures and incentives pour gis ne suñ ndaw yi venture nañ into agriculture and they find it lucrative. Nañ ko get right here, you are NPP, right? Yes, I am NPP, through and through. Okay, fine. With all this talk about asset Jane commission si ak yu nga xam talks of corruption du leen di stop comme 2026. non pas gis nga du leen scared. non da right now fu nekk ragal leen. non pas gis nga nguur booy si biir kër sax léegole da ngaa dem liggéey bala ngaa ñëw nga fekk coow bu bëri sa kër waaye du tax nga ragal looy def mooy jël ay jéego pour gis ne yooyu noonu du amaat wala buy amaat sax dafaa ñëkkee beneen dimension kër sa noonu lay doxee nguur tamit di same thing la nguur da ngaa jógee si coow bi nga dugga si beneen coow nga jógee si coow bi dugga si beneen coow because democratic space la nit ñi kon yéen seen nguur gi coow rek non nguur bu nekk la si àdduna nguur bu nekk la si àdduna liggéeykaay bu nekk la si àdduna kër bu nekk la si àdduna da ngaa jógee si lii tey xëy na tey da ngaa ñëw nga fekk sa doom bi toj kaas si ëllëg si nga ñëw fekk sa jabar def na li si gannaaw ëllëg si nga ñëw nga fekk sa broda def na li so noonu la waaye comme lu ma wax mooy comme nu ko président Obama waxee democracy in itself is messy nit ñi dañ am seen bugga boobu nu yooyu noonu nag ku nekk dina bugga bi satisfy te nguur bi amuñ resources yooyu noonu pour make sure that ne everybody ku nekk bugga bi satisfy nañ ko so lu ñoo def mooy
jël jubluwaay nga xam ne ñëpp dinañ si njëriñoo yu jubluwaay yooyu noonu moo nekk lan for example under President Barrow's government ñu ngi make sure dañ ne defar nañ yoon yi nga xam ne dafaa nekk access road di moom maa ngi doon waxtaan benn fita mu ne dafa demoon dépanner benn moto abu ko mu ne ma waaye bro dama dem within a short space of time ma dellu si back suma garage mu ne time boobu noonu ñu fita yi dañ dee ragal a dem dépanner moto yi suñ ko def dañ ko dee def guddi nga xam ne trafic bi dafa free waaye tey soo bëggee dem dépanner da ngaa mën a jógee sa garage nga dem dépanner moto yow sa boppa nga ñëw si du gaaw nga isi ko sa garage bi because yaa ngi am options yoon yi bëri te lu ma dee wax mooy dama dégg nit ñi di fari wane président Barrow nguuri président Barrow yoon rek la ñoo defar ñun ñu ngi nit ñi ñu ngi xiif nit ñi amul liggéey non duñu lekk yoon yi waaye yoon mu ngi laa mën a provider loo xam ne loolu moo laa jox dunda because tey for example yoon boo mënti gis su génnee rek am na business opportunity create na business opportunity create na opportunity for borom kër yi pour ñu mun a defar bitik si mbedda bi nit ñi luwaas ko dina jox opportunity weldamaan yi ñu ñëw si boori yoon bi ñu faa liggéey dina jox opportunity defarkati tànka mu ubbi an outlet si yoon boobu noonu dina jox an opportunity defarkati bicycle mu ñëw ubbi workshop in that living dina jox jaaykati mobile case an opportunity mu ñëw toog si boppi koñ boobu noonu dina jox opportunity borom restaurant mu ñëw si yoon boobu noonu ubbi fa an outlet with the expectation that ne nit ñi because nit ñi dañoo jëfoo yoon yooyu noonu dina joxe opportunity ki nga xam ne mooy jaay tawel ak ay tissue ak yeneen ñu ñëw taxaw si mbedda yooyu noonu di jaay so di moment am nga yoon rek am nga opportunity pour am koppar booy dugal sa poos bi nga xam ne daf laa mën a jox lekka booy lekka so suñ ne yoon duñ lekka yoon man dama ne yoon daf ñoo jox an opportunity pour ñu lekka. Okay, so da nga believe ne this talk in regards to corruption do def dara pour seen campaign 2026? No, so ne the talk on corruption. Do you believe ne tamit nguur gi nuñ handle the sales and the Janneh Commission? nguur bi handling the sales of Janneh properties. The Janneh properties yooyu noonu the Janneh property sales were entirely in the hands of a commission. Commission bi nga xam ne diggal nguur bi ñoo ko taxaw non nguur bi ñoo taxaw non génne wuñ si suñ boppa dama ne réew dafa dox si ay sarta ak ay yoon ñun yëpp dañ d'accord ne tey Star TV and radio is an independent entity nguur bi waru ñoo mën a ñëw fii tey di leen wane nii ngeen a defee seen liggéey mun na ñoo réguler non dama laa jox an exemple soo seetee the powers of commission ak niñ dee doxalee di nga mën a understand fu maa waxee nii Janneh Commission bi was an independent body bi nga xam ne dañ am seen mandate bi nga xam ne président bi sax amul doole pour wax leen defee leen ko nii loi bi moo ko taxawal National Assembly ñu jox leen ay sarta jox leen ay doole ñoom ñu jël doole yooyu noonu nag ñu si suñ gis tey ñu feel ne abuse powers yooyu noonu loolu is coming to light now and the government is going to make sure that jël nañ si jéego yu nga xam ne accountability bi dina si taxaw because gis nga pa loi dafa comme court for example tey soo demee si suñ court si judge bi mu preside over a case magistrate bi mu preside over a case moom loi bi la moo doxal ak discrétion am bi pa xaw ma na yaa maa dégga because lu xew mooy bunta boobu noonu dañ ko taxawal as an independent entity boo xam ne président bi du mun a wax judge bi nii nga koo defee ne la nga koo defee judge boobu noonu su toogee si court boobu noonu ak magistrate boobu noonu lan la moo use mooy loi prevailing loi bi ak discretion am bi to certain extent to make rulings te su defee rulings yooyu noonu so commission si operates in this manner léegi commission bi def nañ seen liggéey ba ñoom pare nañ si seen liggéey ñun ñoo gis ne doxalin bi méngoo ak li nga xam ne nit ñi loolu lañ sentu si ñoom moo tax tey nguur bi ñu jël jéego pour gis ne there is full accountability moo tax National Assembly mi nga xam ne askan bi ñoo leen fal ñu jël opportunity boobu noonu ne ñoom dañoo toppal li nga xam ne commission boobu noonu lañ doxalee so lii mooy explanation bi pa Lamin K Saidy ndax da ngeen bëgg a separate nguur gi ak doxalini commission waaw dégga ak loolu mooy dégga so which means ne yéen a ngi daw seen responsibility non soo waxee loolu non pa soo ko waxee noonu da nga is an attack on the government li ma wax mooy commission bi demal nga seet doole government bi ñu ngi laa wax ne commission bi suñ toogee ñu ngi toog
as a high court, for example, ñu am doole a high court judge. I stand to be corrected. li ma miin si loolu mooy commission bi buñ demee ba toog ñoom independent nañ si seen doxalin ak si seen dépense independent nañ si seen wàllum staff yi ak everything nguur bi amuñ si loxo si seen doxalin ak sartay ñoo doxee so commission bi taxawal nañ ko ñoom ñu doxal niñ foog ne noonu lañ ko war a doxalee si li lañ ko luwaa bi mayee dëgg la président bi moo am doole pour taxawal commission waaye bu demee ba taxawal commission bi dafaa dem jaar si ay yoon National Assembly si lañ si bokka su demee ba taxaw rek président bi dooleem bi foofu la am pa pour jox la benn exemple to corroborate loolu mooy réeréew la mbir ne président moom moo dee nominate juróomi nit si National Assembly bi ndax last time mu am nomination bu mu def si parlement bi kenn comme nominate moom moo am doole bi pour nominate def ko si yóbbu ko si parlement bi moo ko jël liggéey yóbbu ko si parlement bi bu kooku demee si liggéey bi président mu génnee ko si palaasam mu dem si code bi lan lañ rule ñu ne président bi am nga doole pour jël ko liggéey waaye amuloo doole pour daaxa ko so ndax boobu tamit dañoo ne président bi kooku su lépp lu mu munti def si parlement bi ndax président bi lañ koo blâmer na moom moo ko fa yóbbu na ko fa génne su président ne aw ma doole pour génne ko ndax di nga ko xasee so that's loolu laa la explain the same thing is this so the issue is very logical te dégg nga lawyer yi nga xam ne xarañ nañ si seen liggéey ñu demee ni maa si ñoom Melvin ak lawyer is it Dabo ñoom yëpp ñu ngi see wax te luñ see wax mooy lépp exactly li nga xam ne loolu lañ nekk di wax so léegi ñoom def nañ seen liggéey def nañ si seen biir liggéey def nañ li nga xam ne nit ñi gis nañ ne ànduta ak yoon méngoowuta ak yoon wala nit ñi seen xel daf si gën a tey léegi National Assembly bi government bi dañ bëggoon a taxawal a body pour find out waaye parlement bi nga xam ne moo gën a am doole ñu ne léegi nañ bàyyi parlement ñoom ñu continuer moo tax président bi address the nation and pour assure la nguur bi dinañ make sure that bépp loxo bi nga xam ne tilim na si biir commission boobu noonu seen liggéey képp koo xam ne jaar nga si yoon boo xam ne doonul yoon bu jub képp ki nga xam ne jël nga si alal boobu noonu bi nga xam ne dafa war a dem si rankees bi réew mi jëfoo ko président Barrow ak nguuraam bi they are so committed to make sure that ne boromam is brought to book and justice is served démba dégga nga parlement bu fekkee na government ñun suñ député yi ñun government suñ député yi ñoo isi motion bi ñun nguur bi suñu député yi ñoo isi motion bi non déglu ma rek suñu député yi ñoo isi motion bi pour gis ne def nañ an investigation so su fekkoon ne ñun interestuñ as a government ni kon duñ doon open parliamentary inquiry démba gis nañ ne parliament right now démba commencé nañ seen talk bi gis nañ press release bu jógee from the office of the clerk di wane ne committee bi start nañ toog pour seet yan façon doxalee naka la ñoo doxalee seen sit-in si and li si gën a am interest pa si biir press release boobu noonu ñu ngi parliament ñu ngi wax ne dañoo make sure that the sit-ins public bi is open to the public te loolu dinañu jox opportunity pour like let's say for example tey local government commission bi nu mu nekk di doxee so nit ñi dinañ mun a offer seen boppa voluntarily to serve as witnesses dinañ mën a toog ñu toppa programme bi as well. agree ne commission bi nu mu demee du noonu ba pare si jaay asset si jaamee ay dóor am na fa. pour man ñun yëpp yaakaaroon nañ ne commission bi jaaroon na yoon. am na ñoo xam ne nag dañ flagoon red flag. buñ nekkoon on the process. waaye pas tey soo gisee tey la coow bi jóg. waaye man gumoon naa ne commission bi ñu ngi doon def the right thing. because right now waaye tey with the current information boo xam ne loolu moo provide. bett na ñun ñëpp. soo foog nga ne dóor am na daal. pa affaire si daal daf ñu betta ñun yëpp dégg nga président Barrow statement am bi statement bu mu issue daf ñu betta pa te fogoo nañ ne ñi nga xam ne ñoom ñooy oote transparency accountability ak yooyu noonu ñooñu noonu waruñoo mun a àgg ak ñoom fii waaye ba tey comme tey moom toll nañ foo xam ne suñ kaddu bi mun nañ ñoo yóbbu court kon ñu sàmm suñ kaddu as well man ak yow foog ma ne am nañ xaalis boobu alal boobu noonu suñu waree yóbbu si court bi kon pour wax ne gis nañ askan bi dafa am ñun yëpp dafa am lu ñu naxari buñ gisee xibaar yi buñ starté di génn ne lii lañ def assets yooyu noonu assets yi nga xam ne alal boobu noonu bi nga xam ne dafa war a ñëw si suñ rankeers bi ñu jël ko seddaale ko si anam boo xam ne nguur bi ñoo si ñaaka kon ñun ñu ngi leen a assure the public mooy ne nguur bi
dinañ si jël jéego bu nekk pour make sure that ne anybody who is found wanting face the full force of the law because tey pa mobile phone iPhone 16 Pro Max. tay gis loo yow boo use. non man maa ngi use Samsung A33. non ñu ne yéen seen nguur gi gis loo yow mobile yoo use nii. man waaye man mobile bu maa use nu ma ko amee pa. yow tamit man pa mu baa commencé liggéey du tey. non waaye mais. non uyu ma bu maa commencé liggéey pa du tey. affaire yi booy commencé liggéey. non waaye tey pa seetal tey Star FM fu mu nekk. seetal Star FM fu mu nekk jógee si taax bu xaat boobu noonu ñëw fii tey non du ma bàyyi dama si kontaan non foog ñu non dama ne of course tey man su ma tiyee mobile man maa ngi use A33 soo demee Serekunda marché mu ngi jaay 14,000-15,000 waaye pa li maa wax mooy soo iPhone 16 Pro Max ku la ko jaay 30,000 soo ko jëndee prix boobu noonu kon yow war nañ laa mën a suspect yow mi ko jaay ak yow mi ko jënda because ñëpp xam nañ ne iPhone 16 Pro Max mu ngi jar almost $100,000 nu bon $80,000 to $90,000 xëy na soo ko amee si beneen yoon so loolu ku la ko jaay $30,000 wala $25,000 si gaaw nga war a mën a am xel bu ñaaw so te loi bi am na luñ si waa as well waaye pour wax na ne rek fii dëkki loi la tey bu fekkoon ne démb la woon ni kon in fact nit ñi am na ñu doon oote ne nañ dem arrest diw ñu yóbbu ko kaso nañ dem jël kële yóbbu réew mi du doxee noonu. so sa góom as president youth advisor da nga góom ne dóor morto am na si jaay bi. pa li ma la wax mooy liñ ji si public ñun yëpp daf ñu beeta. so góom nga ne dóor am na. liñ ji si public daf ñu beeta ñun yëpp. te dinañ ci parlement dinañ ñu wan. dinañu wan the true picture of li nga xam ne loolu mooy xew bu fekkoon ne ñaawteef am na fa. dinañ ko seede ñun yëpp incha allah. ok ñi nga xam ne dañuy bëgg a dugg ci line bi di nga mun a call ci WhatsApp bi only on 3141315 3141315 ci WhatsApp bi rek ngeen mun a call of course maa ngi gis some of our friends yi nga xam ne ñu ngi ci diaspora bi as well trying to call in 3141315 ci WhatsApp bi rek nga mun a callee 3141315 ñu continuer nag ak Lamin K Saidy moom nag bokk na si ñi nga xam ne dañ dee xelal président Adama Barrow moom nag mooy xelal président Barrow ci li nga xam ne loolu moom mooy wàllum ndaw ñi moom la ñu waxtaanal ñu toon nag ci li nga xam ne loolu moom mooy yéen seen campagne NPP confirm nga ne yow NPP nga seen campagne bi ñu ne ndax waxi dis Jaane commission sales yi du ko amal benn problème and again ñu ne yéen koo leen ragal UDP ngeen ragal ndax Talib Bensouda pa NPP man NPP la lacca nga ma ko dinaa ko bankuwaat pour wax la ne man Lamin K Saidy NPP la tey NPP la bokka c'est leadership NPP la bokka te loolu dama ko pugaro amul dellu gannaaw non amul dellu gannaaw dama ko ndamoo dama sol si anam boo xam ne ñëpp dinañ xam ne man NPP la because Gambian yi they are very proud of NPP government Gambian yi gis nañ seen boppa si NPP government kon koo xam ne you are not proud of NPP government kon yow dafa am feneen foo féeto tey ñun li tax ma war a mbuboo NPP mooy ñun dañ am njiit boo xam ne dafaa déglu ñun jiite ba nga xam ne sax dinañ ñu jaral léegoo la ñu teg loi bi lii la wax waaye ñu tegee ko si beneen ñu tegee ko boor ñu dox tànk boo xam ne suñ ñi nga xam ne ñoo ñu fal loolu mooy seen bugga understand pour just to serve their interest ñaareel bi mooy ñun looy wax ne ñun kan lañ ragal NPP ragaluñ kenn ñun élection bi last élection bi pour jox la rek 2021 élection amoon nañ di option pour petition the UDP leader on grounds of legal grounds pour bu mun a contest election boobu noonu Ousseynou Dabo His Excellency Ousseynou Dabo amoon nañ di option pour petition ko on grounds that he was convicted on grounds that he was convicted jëloon nañ jéego pour make sure that ne petition nañ ko waaye suñ party leader mi nga xam ne moo nekk His Excellency président Barrow mu ne bàyyi leen ma dem ak ñi si pool si ma defeat leen foofu noonu NPP ñu deploy suñ campagne stratégie. foote affaire campagne boobu because boobu ñu ne sujeer yi ak xaalis bi ngeen use pour léegi si campagne bu ees la ñoo dem. sujeer yi ak campagne la ñu tuuma sujeer ak campagne la waaye campagne dañ koo dépense campagne dañ koo dépense pas campagne dañ koo dépense ku munta dépense sa campagne nag loolu sa problème la ku munta dépense sa programme sa campagne. loolu sa problème la ñun NPP dañoo make sure that ñu am resource mobilisation right now we are even working on resource mobilisation
pour gis ne ñun am nañ dépense bu doy pour mun a fond suñ campagne te during the course of campagne bi ñun duñ dee joxe bribery dañ dee dem. ay sujeer. no even before election. da ngeen joxe football. even tey nii ñu ngi joxe football. even tey nii last samedi bi nii joxe nañ ay football jerseys joxe nañ ay sujeer joxe nañ leneen ak leneen li nga xam ne ñun suñ doomi compagnie loolu lañ laajte suñ ñun. am nañ am na suñ yaay compagnie tey ñu ngi laajte ay sujeer ñu ne ñun dañ am compagnie boo la ñu jëndalee ay sujeer dinañ si mun a njëriñu suñ boppa ñu am si koom-koom boo xam ne dinañ si mun a support suñ politique. soo sujeer yooyu noonu suñ ko joxee ñu ngi koo joxee pour dooleel suñ doomi parti pour ñu mun a am koom-koom bu nga xam ne dafaa sustain ñoom tamit seen programme si ñu mun a fond seen campagne fekk ñëwuñ si regional NPP bureau wala national NPP bureau wala dem si président Barrow di ko ñaan xaalis wala dem si ay ministre di la ñaan xaalis ñun support bu ñoo joxee loolu moo tax ñu ko dee joxee bàyyi ñu xel because campagne su ñëwee xëy naa dañ ñoo tuumalaat samedi bu passé bi nii suñ campagne deputy campagne manager ak suñ campagne manager ak ñeneen they were in URR campagne rally bu mag te si biir rally yooyu noonu joxe nañ ay football jerseys about a week ago suñ deputy campagne manager mu ngi won si field bi di joxe ay football jerseys keneen ak keneen NPP ñu ngi def loolu noonu because pa xam nga lu ñu ñor ñun dañoo dem si nit ñi di sàkku si ñoom pour ñu saanal ñu karta kon ñoom tamit suñ ñu ñaanee dara te ñu mu nekk within our limit pour ñu mun leen a provider loolu dañ leen koo provider so loolu noonu ñun loolu la ñoo doxee kon suñ demee ba noonu ba dugg si biir ñoom ñi nga xam ne dañoo toog ba sa taami campagne la ñoo jël ay sujeer ay football jerseys ak yooyu noonu te du dee dox in their favor ñoom ñoo dee jooy ñun nag dañoo ànd ak suñ electorate all through di cycle election cycle ba mu jee ñu ànd ak ñoom ba balaa beneen election di ñëw ñu ragaluñ kenn NPP ragaluñ kenn kuñ ñu isil buñ leen neexee ñu form coalition bu gën a maaga si réew mi maa ngi laa déglu maa ngi laa assuné NPP am nañ candidate boo xam ne fuñ ko présente réew mi yëpp d'accord nañ ne moom moo mun a jiite réew mi tey moom mooy mun a déglu nit ñi moom la nit ñi di sànni kaddu yi nga xam ne mun naa dem si kanami loi mu deflanteeg ñoom foofu noonu mu ne déedéet njiit da ngaa nangu lu nekk waaye am nañ gis nañ fi ñoo xam ne boo saxatee seen boor ñu yóbbu la koot man daal foofu laa yem. pa foofu laa yem ak yow non foofu laa yem ak yow am na ñoo xam ne boo saxatee seen boor ñu yóbbu la koot gis nañ fi ndaw yi génne nañ ñu dem protest fii without permit ñu occupy yoon bi toog si kaw yoon bi ñu bañ a génne foofu ñu dem di neexalanteeg ñoom waaye am na ñoo xam ne fii président Barrow tuumal nañ ko fii corruption ba tey mu ngi toog rek di prouval nit ñi ne nii la dee doxee suñu amee evidence against anybody dañ laa yóbbu court waaye fii toog nañ fi fan yi rek ndaw yi di seen ndaw yi nga xam ne ñoo doon gerew ñoo doon protest nit ñi ñu leen doon support tey ñu ngi leen a saaga because am na tur yi feeñ si biir liggéey boobu noonu tey di seen people ñu leen doon support ñu ngi delluwaat si ndaw yooyu noonu di leen saaga di leen xas pa foofu noonu demal nga follow social media bi. non waaye nag dafa mel ni waa ji non pa man passé naa stage one yow si nguur gi nga bokk. pa waaw si nguur bi laa bokk moo tax bokk naa si nguur bi laa bokk moo tax I have to be very measured. su ma toogoon fii di wax as a politician ni kon dinaa doon wax loo xam ne probably would have been more than this dinaa la doon tural ay tur si ëllëg ma tontu wanteeg ñoom yow pa xam nga ne man Lamin K ragaluma loolu because dafa liggéey bu ma jël daf ko laajte waaye boo nekkee si yeneen place you are expected to be measured to certain extent so lu ma wax mooy tey tudda nañ ñi nga xam ne si wàllum Jaane commission bi am na ñim tudda ba gis nañ ne affaire yi dem loi ñëw na si feeñ na si sur gaaw ñooñu noonu tuumal nañ fi président Barrow tuumal nañ fi Amat Bah his honorable Amat Bah tuumal nañ ko fi waaye ñëppaa ngi toog waaye am nañ ñu si tudda ñi nga xam ne si liggéey boobu lañ doon dox ñoom ñoo amoon liggéey si liggéey boobu noonu ñoom ñoo doon doxal liggéey boobu noonu dañ leen si tudda rek ñu bind kayit ne dañoo dem court so NPP président Barrow ragalut benn candidate election bi 2021 election moo gënoon a bari coopaa 2021 election by this time you were a victim
yow sa boppa you are a victim 2021 election bu moo ñëw kenn spare wuñ kenn yow toog nañ fii foog naa war nga maa gërëm ñi nga xam ne ñoo la war a defend sax nanguñ laa defend waaye pa li maa wax mooy 2021 election moo gënoon a métti ba nga xam ne even am na ñi nga xam ne sax suñ ay doomi compine nañ dañoo ne suñ dégloo UDP pour ñoom sànni nañ carte bi ba pare ñoom ñu ngi xaar ñu declare results just 1 year before the election soo dégloo UDP si rajo yi ak yeneen place da ngaa foog ne carte bi daal sànni nañ ko ñoom xam nañ ne gagné nañ ba pare. foog nag it's about time tam ñu test UDP. ñun test nañ leen ñoom try nañ leen we have defeated them at the polls. non ñu test leen jox leen nguur gi foog loo ñoom ñooy they run a better government pour yéen because ñoom ñu ngi preach accountability transparency good governance affaire yooyu. that will be the biggest mistake that Gambians will ever do and I'm sure. gëm naa ne pour jox UDP ñu test pour Gambien ni test UDP pa gis nga place bi du place bu ñoo tesee nit fii du apprenti de liggéey apprenti de non waaye tam sa waaji tam non li ma miin mooy tey ñun we have been tested te proof nañ suñ boppa ñun président Barrow dañ ko test mu proof boppam ne mun naa yóbbu réew mi ànd ak Gambien yi si dal bi nga xam ne daf ñoo isil yokkute te Gambien yi gis nañ loolu su Gambien duñ jël the risk of dem jël ñoo xam ne bu time voter registration dañoo dem taxaw si mbedda bi ni yow pol nga yow lifin nga yow doo jógeewuloo Gambia yow amin de Gambien yi amin ñun passé na stage boobu noonu as a country gis na UDP def nañ ko fii ñu jël ay black ñi nga xam ne dañoo wóor si réew mi di dem si places di lebel nit ñi ne yow nekkuloo Gambien yow nekkuloo lii dem taxaw si border communities pa that is unacceptable Gambien yi xam nañ ne ñii suñ leen denkee réew mi li ñoo daw loolu moo ñu siy fekka mooy lan mooy fitna because gis nañ those violence activities so da nga bëgg a UDP nguuru fitna la ñoo indi si réew mi pa gis nañ mandarga yi nga xam ne clear manifestation ba pare nga ne fii UDP ñooy mën a ron nakal so transparent xanaa a better job xanaa yow nekkuloo di seetaan di commission of inquiry waaw waxuma lu fa nekka non yow nekkuloo di toppa commission of inquiry commission of inquiry dafa on earth absolute corruption ak doxalin ba nga xam ne jaarul yoon sa gis-gis si commission gis nañ fii UDP led council si nga xam ne dañoo jël laptop ñu dem repair ko bitim réew ñu isi ko gis nañ ko fii su fekkee experts yi nekkuñ fi nag ba loo mi ne experts yi ne ko pa waaye xam nga li xew bul ñëw lifin waaye laptop bu ñoo dugal avion non waaye experts yi am nga parts yi ak affaire yooyu pa li nag pa commission of inquiry daf ñu jox vindicate Gambians yi why they voted against UDP dafa vindicate Gambians yi lu tax ñu resist UDP led government because tey yow nga amee couleur bu ndaw nga amee a small circle of institution boobu noonu you find it very challenging to run it and provide for the people of the Gambia your own ward ak constituent soo demee foo munti dem within these municipalities yoon yi everything is just terrible if the nguur bi suñ ñëwul to the rescue of Gambians par suñ dëkkin dafa métti non man ak yow because tey soo seetee yoon yi strategique yoon si nga xam ne ñu ngi within pour jël ay tripi xeer backfill yoon yi nga xam ne nit ñi duñ ko mën a access the area councils are not doing it. man ak yow mun naa am léegi fi mu nekk nii ñu ngi move dem dëkk West Coast waaye ñun ñëpp waa KM leen ñu ne ndax KM démba ak KM tey boo foog ne moo gën because ñu ne maire bi mi ngi liggéey xam nga flower yi ak mbalit yi ak affaire yooyu ñu ne ndax yow are you not satisfied ndax yow. comme niñ ko dee waxee rek Gambian yi. Gambian businesses. ñi nga xam ne ñu ngi operate KMC. dañ soxla a better life living condition. dan di leen tegal ay flower yi noonu lu tax ñu teg ko dafa am beneen gan bu doon ñëw. moo tax ñu teg flower yi demal nga seet na flower yi noonu ñu ngi leen a tekkee ay génn. but because a visiting mayor was coming from another country. nga jël lifin yooyu noonu.
fii naka la tudd bunti KMC fu moto yi daan taxaw xanaa of recently xam nga loolu ñaata moto lay yaaxa foofu noonu bi nga xam ne sax mënuñoo jël initiative pour fix ko understand nga dem within KMC tey within KMC naka la soo demee nit ñi ñu ngi dem saani mbalit si ay gootas ah non waaye moto mbalit yaa ngi fi nag. waaye moto mbalit non boobu nag nangul ko gars yi. damal nga toog waaw ba ñu ma ne moto mbalit yaa ngi fa. moto mbalit nekk fa is one thing. ndax moto mbalit yooyu noonu ñu ngi serve the interest. ba tey la borom saret yi gën a bari dan démba. borom saret yu dem saani mbalit tey la gën a bari soo jógee suba teel nga téye yoon yi gars yi most of the time yoon yi li fi bundu mboobu lañ dee awee ñëwee yoon yi safidin bi. soo fa aagee da ngaa foog ne li fi xaw ma garage yi lan nga you will think that all I mean. tey la saret gën a bari te tey la with all that tey la gën a seer saaku foriñ sa xaw ma saaku sukur yu ndaw yi noonu half saaku yu ndaw yooyu noonu sax you paying over $100 su borom saret yi tey la saret gën a bari nañ la te lu waral lool moto mbalit yaa ngi fa waaye tey la saret gën a bari waaye foog loolu dañ gën a nekk di générer moo wées rek tey la suñ yoon yi tey lañ gën a bon su nekkutoon président Barrow tey gis nañ Banjul BCC am nañ leneen lu tal lu dul yoon ñoom doxaatuñ loolu noonu affaire yoon doxaatuñ loolu leneen lañ tal tey in Banjul because President Barrow has fixed every single road in Banjul mu ne su ma paree foofu noonu damaa ñëw KMC te gis nañ even though some of the yoon am na yeneen because nga KMC ak West Coast Region boundary demarcation bi dafa complexe ba nga xam ne ñu bëri duñ dee mën a distinguish fan moo nekk KMC ak West Coast Region waaye li ma wax mooy yoon yu nekk biir West Coast Region most of them dañ am impact on KMC yoon yi nga xam ne ñu ngi ko liggéey within KMC tey dooree ko Kanifing N bi moving all the way to boori Kololi yooyu noonu demee fula si Santhiaba demee Sukuta yooyu noonu yoon am na yoon yu si nekk biir West Coast Region waaye they benefit KMC more than West Coast Region because of their strategic nature so ñun suñu liggéey noonu la ñoo liggéey KMC nag announce nañ ne dañoo ñëw commencé liggéey yoon foog naa ñu ne commencé nañ saa so challenge naa leen yéen media ngeen toppaleen seet fan lañ tooloogum si liggéey yoon yooyu noonu thank you very much guys 20 minutes before ñu dem rek ñu ngi jël some few calls su fekkee bëgg nga engage ki nga xam ne kooku moom mooy Lamin K nag bokk na ci ñi nga xam ne ñoom ñooy xelal président Adama Barrow si WhatsApp bi rek ngay mën a callee boobu moom mooy 3141315 3141315 ñu jël some calls Mr Advisor fii ci biir kër gi ñu seet kan moo nekk ci line bi allo caller jërëjëf kan laa ko fay callee waaw allo waaw jërëjëf ñu ngi laa dégg waaw jërëjëf si programme waaw suba saa ngi nii rek waaw sa ko lu ma wax ni bro bi kay sorry waaw nangu ne am na yuñ nangu daal waaw ban point nga nangu ak moom pour mu gën laa leeralal mais moo ñoom nguuru Adama Barrow ñoom dañ sas nguuréel wi ñoom amuñ si dara naka la ñooñu di defee inquiry ba pare nit ñi bu ñu yëngatutee this will last forever nobody will hear any about it any inquiry loolu mun naa dafa war a jël décision bu yàgg ba moo teg ñooñu waaye du wax ne they are independent when they have finished the job they should be responsible to see whether the job is done well and give the result to the people baax na Lamin K kii lu moo mooy ndax ñu ne décision bi ñu ne ndax ñu ne explanation bi moo yomba loolu ñu nekk di explain ñu ne fa yomba trop si wàllum commission waaw non pour Ashoka dafa raise a concern and I ne yéen xamu leen lii woon am nga nit ñi suñ méegutoon noise mooy loolu non it's not about nit ñi suñ méegutoon noise it's not about nit ñi suñ méegutoon noise you know dëgg la sometimes it's important that nit ñi make noise as well because doomi réew bu nekk war ngaa mun a xam sa réew nu moo doxee kon su nit ñi demee ba ekkati concern government warugal la si government pour ñu déglu leen so si biir déglu boobu noonu dina mën a jur lu bëri so gis nañ fii lii jur na lu bëri gisoon nañ fii parliamentary questions were raised on this issue waaye comme nu ma ko waxee rek am na benn concern bu nga xam ne raise na ko te man I felt obliged na boobu noonu war naa ko si mun a assure that ne
the government bi su si and yàlla àndee inshallah Okay. this commission this inquiry bi nga xam ne mu ngi ñëw Okay. parliament am nañ seen doole ba pare président bi joxe na kàddu bi ne they will leave no stone unturned. Okay. They will make sure that any decision boo xam ne parliament comes with it dinañ make sure that is enforced to the core. Okay. Because lii dafa omba loo xam ne is about alal boo xam ne dafa war a dem si state bi and people the state felt cheated. Okay. te pour assure ko loolu noonu rek. allo. waaw. naam jërëjëf kan la. la gërëm di la sant. jërëjëf man la Eugene. baax na ñu ngi laa déglu bismillah. waaw ñu ngi gërëm Lamin K Cissé. K Saidy waaw. waaw Lamin K Cissé lu ma wax yëpp ñu ngi ko déglu is very important. waaw man moo ko bëgg a laajte the last time foog ma démba ñu ngi doon déglu kii. Dr. Ismaila Cissé. mu ngi doon wax mu ne xaw ma Janneh commission they don't complete their report. so loolu noonu ñu bari dañ si am xel bu ñaaw. because moom tey su waxee loolu noonu. because ñu ne Janneh commission def nañ seen liggéey ba yóbbu white paper bi to the president. da ngay approve lifin bi yëpp te xaalis bu ñu fa dugal loolu yëpp state ba ko moom. so loolu noonu président bi ñoom Janneh commission suñ jekkali sa report yi. lu tax président bi laajte wut leen report bi. ok. because the president is responsible so moom su demee toog foofu time foog naa di blame di Janneh commission loolu dafa ba pare ñoom moom ñu doon wax tamit liste bu ñu génnee c'est fake list. ok list ba boobu noonu is not correct. K Saidy. so how can the whole government génne liste boobu noonu di ko jox doomi réew bi te ñun dañ laajte ñu ne leen ne génne leen liste bi lu tax gars jox ñu that fake list. K Saidy ñu ne la liste bi c'est fake list la na liste na real list la. because at the end of the ñu ne liste bi fake la na real list la. the minister of information. dina fi ñëw sax ëllëg. waaw so minister information su ñëwee. dina seetal loolu waaye foog naa li mu wax si wàllum liste bi loolu seet na. ok tontu na si. ok te ba tey questions are not answered about these issues. ok am na li nga xam ne wax na ko fii. gis nga government bi nekkuñ di hide anything. Pa Janneh commission bi bu mu ñëwee dafa ñëw with recommendations. ok léegi lan moo nekk di issue bone of contention mooy. xibaar bi nga xam ne loolu lañ jotali si ñi nga xam ne ñoo taxawal commission bi. ak li nga xam ne loolu moo nekk di feeñ tey loolu moo utee. ok loolu moo betta ñëpp. ok moo tax nguur bi jël jéego bi. ok so it's not a question of ne. ma foog jox nañ leen report bi def nañ lii dañ ne li nga xam ne loolu moo nekk information boo xam ne it was available to the public. ak li nga xam ne loolu lañ nekk di dégg tey ba tey loolu la ñoo those things are what we are finding answers for. ok commission bi bu moo ñëw about the disposal of assets ak yooyu noonu yëpp tey ñu am more questions yi nga xam ne they are raised than the answers. yi nga xam ne they were provided before buñ ñëwee ñu jël recommendation ne diw dañ ko war a ban for life diw dañ ko war a lifin government dañ jël a white paper. nan la ñuy understand the commitment of the government towards Janneh commission. dañ jël white paper ñu jël decision about people were banned from holding public office. understand am na ñoo xam ne they were compelled to pay ñu jël ay sata pour gis ne système si yooyu noonu they no longer exist. waaye li nekk problème li ñu beeta ñun yëpp mooy si anam bi nga xam ne noonu lañ doxalee. loolu moo feeñ tey. loolu noonu dafa those are complex issues because nu ma la ko waxee mooy commission bi dañ amoon powers yi nga xam ne nobody can question them on how they do their job ba pare ñoom dafa am doole yi nga xam ne dañ ko moomal seen boppa léegi ñu ngi gis ne legally lawyer yi ñu ngi génn di wax ne sax ñoom doole boobu noonu sax amuñ ko so moo tax commission moo tax parliamentary inquiry bi mu taxaw pour gis ne lépp li nga xam ne jaaduwutoon yoon ñu rectify ko and ñu make sure that ñi nga xam ne seen loxo tilim na si ñu nu face the full force of the law. hello. waaw hello ñu ngi laa dégg na nga def. salaamaaleykum. waaleykum salaam. maa ngi fi jàmm nga am. jàmm rek bismillah. naka lu ma wax maan bi mooy. hello yaa maa dégg. waaw ñu ngi laa dégg laa rank la. ñoom yëpp seen poste leen fi toogal. waaw ñoom yëpp. kenn du wax président Barrow dégg ñoom yëpp seen poste bi leen fi toogal. li ñu war a wax waxuñ ko dëkk bi dafa métti. nit ñi dañ xiif. luwaas yaa ngi métti si kaw nit ñi. loolu lañ war a lijjante waaye ñoom duñ dee lijjante loolu. ñoom duñ dee lijjante loolu ñoom lu ñu war a lijjante si dëkk bi moo métti. nit ñi dañ sonna nit ñi dañ xiif. luwaas yaa ngi métti ne wax si luwaas si tuddi nit ñi moo gën a important lu ñoo wax lii yëpp. fii ku fi toog rek sa poste nga fi toogal. nangu nga système bi lu mu ñëpp interest rek
ñu ne ndax yow seen interest ok waaw ko ma déglu ne wax si dunda bi ak si luwaas bi nit ñi sonna nañ jigéen ñi sonna nañ ke service waaw dunda bi foog naa tontu woon naa wàllum dunda bi ndax moom lan la moo yëngu pour gis ne wàllum dunda bi contribute na si anam bi nga xam ne dañ ko wàññi waxoon naa fii naka lañ daan doxalee dunda bi ñun tey kaani sax ñu ngi ko jëlee Casamance lañ koo jëlee ku dem jëli kaani Casamance su ñëwee def see calculer paasam bi def see calculer coonoom bi def see calculer li nga xam ne loolu la fay si taxe so we have to get back to fi ñu bàyyee ko ba pare suñ toogee fii ñu sentu ne government moom dinañ jël si ay measures bon mënuñoo forcer kenn pour mu dem béy ou something else wàllum luwaas wax na ko fii government nekku di joxe nekk ne government bi ñoo dee tabax ñu joxe ko fa luwaas the same Gambians yi ñoo nekk di luwaasal seen morom yi the same Gambians okay so nañ communicate to Gambian let's put government aside let's say for example Gambian to Gambian nañ communicate kan moo nekk di yokkal luwaas bi kan moo amee place yi luwaas yi it's the same Gambians Gambian to Gambian ñun dañu amalante yërmande boobu noonu te moom tey lu maa wax mooy moom tey moom mu ngee jooy tey yàlla su ko wërsagalee mu am I am very sure that ne su sampee dafaa ne bagage yi ñoo seeroon bu ma doon tabax bagage yi dañ seer néeg bi su ma ko joxee 3000 du ma si am dara du ma si am nangam soo gis nga dëkk bi pa tamit dafa bari hypocrisie non dëkk bi dafa bari hypocrisie si anam boo xam ne nañ leen def lii nguur bi ñu jël jéego ba woon the next minute leneen la ñoo lifin they will come to criticize the same government for the same thing tey government gis nga parliament am na benn député bu yóbbu woon a private member bill si parliament bi private member bill pour gis na ñu regulate affaire yi rent you know what will happen the same person suñ ne rent bi kenn warta mun a ñaari sala cabinet kenn munu koo luwaas more than $2,500 di nga gis another Gambian boo xam ne dafaa dem mu ne ko ne man dinaa si fay $5,000 wala $10,000 the same Gambian man dinaa si fay $10,000 nañ seet this Gambians are not also helping law enforcement di nga gis ne fii police yi dañoo taxaw léegi la ñu intercept moto yi because ñu ngee yokk a pass let's say from Brikama to Fele driver bi dafaa nekk di charge from one end to the other wala léegi la ñu ne maa ngi dem Brikama trafic baa ngi high pass bi instead of $12 $25 la Gambian yi ñooy dugga si biir moto boobu noonu dañoo dem police yi suñ téye non déglu ma rek non régulate lan naka lañ koo régulate wen nit ñi seen boppa ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk di victims are not helping moto boobu police yow mistakeal nga nekk si biir moto boobu ngeen àgga si police checkpoint nga report moto boobu noonu yoo yaa faa des everybody will pull head and they will tell you that ne ñun charge ñu loolu billahi wallahi talay lu ma laa wax ni so there are complex issues dunda bi Gambien yow nangu naa ne seer na waaye dama laa wax ne na génn a dem just next door neighbor non non soo ne seer na non fii lañ pa déglu ma pa gis nga everything li ñu wax suñ ne yoon yi rafet nañ place li fi ne dañoo ne Sénégal nii la mel Mali nii la mel kon lu tax suñ àggee si li nga xam ne nguur bi dañ war a répondre doo leen nangu ne ñu ne fii nii la mel dama ne maalo bu ñoo lekk si réew mi li si ëpp doole ñu ngi koo import sukur bi ñu ngi koo import mu ngee ñëw li ñoom bi mu ngee jógee front feneen waaye right now government is taking measures pour make sure that ne produce nañ fii waaye it's not going to be as easy as people will think li nga xam ne maalo loolu la doon jar déema du jar price boobu noonu tey because global trend bi dafa change global market bi prices yi are determined by the global market waaye ñun ban façon jéego lañ nekk di jël foofu lay tonto mooy ne suñ agriculture bi ñu ngi ko strengthen dooleel suñ pharmacie pour ñu mun a am produce moo tax gis nga di Badia project bi bu ko nguur bi amee ñu dooleel Jah Oil ak yeneen investors yi pour ñu mun a def rice production moo tax tey yaa ngi gis Jah rice in the market ñu ngi dooleel tey soo demee Sapo yaa ngi fa fekk ay ndaw ñi nga xam ne ñu ne dañ jógee Europe ñu ñëw toog fii tey ñu ngee béy maalo government dañ ko bañ Ministry of Agriculture dañ ko bañ ba ñu amee special package to on rice value chain pour make sure that rice production farmers yi nga xam ne they are into rice production ñu jàppale leen jox leen fertilizer jox leen ay tractors and they are now involved in the private sector
Okay. Private sector pour ñu make sure that ñoom tamit dugga nañ si fil boobu noonu. So this is what the government is doing. Okay. Thank you very much. Only WhatsApp nga mën a call 3141315 yéen ñi nga xam ne yéen a ngi call ci direct line bi doole ñu mën a am foofu noonu ci WhatsApp bi rek nga call 3141315 allo waaw. allo jërëjëf kan la. Jambur ne. Jaamare kan la fooy koolee. maa lay Jambur laa koolee Sidi la naa def. Jambur waa bismillah ñu ngi laa déglu. maa lay suma goro Lamin Saidy suma xar mi na ñëw de. ok. xamul ko waaye lekkal Fatoumata sa jabar ne ko oncle Sidi. ok. suma xar mi na ñëw de. waaw baax na. waaw ok Pa wax bi daal man li ma si mën a wax mooy. comme report bi jaane commission pare ba pare. xam nga président bi dafa endorse white paper bi. li ma jaaxal mooy xanaa ay texe yi fa xamoon naa xanaa ñuy yëguñ loolu. di teg ko. ok baax na. foofu laa tontu woon am na report bi. yow Pa tey suñ la ne bindal report about sa interview bi ak man. bindal report about sa interview bi ak man. yow yaay bindal report bi. ndax si biir report boobu noonu am na yeneen man maa ngi sol lunette. maa ngi amee suma téléphone. ndax yow di nga include loolu yëpp si report bi. ok loolu des na si yow mi nga xam ne yaa bindal report bi. loolu fan la moo dem feeñ xëj na boo bindee report indicate loo certain things. xëj na ñi nga xam ne am nañ de opportunity pour toog seetaan vidéo bi. dinañ notice ne bu maa toog si programme bi. maa ngi amee téléphone maa ngi amee lunette maa ngi amee pen ak paper ak yooyu noonu. ok you know soo su demee ba feeñ ne loolu am naa ko kon Pa yow dinañ la joxoñ ne loolu la commission bi bu ñu bindee seen report. government dañ ñëw ak white paper. based on li nga xam ne commission bi report boobu noonu lañ leen provider. so white paper bi dafa ñëw based on that. ok so yeneen yi nga xam ne moo nekk di génn ni tey these are things yi nga xam ne they are new and they are very complex we going to moo tax ñu ne we'll get to the bottom of it. ok lan moo waral loolu. ok thank you very much ñu seet keneen am na keneen ku nekk ci line bi allo. allo. jërëjëf kan laa fooy koolee. allo. yaa ngi ñoo dégg waaw. na nga def. jaama rek fooy koolee. network bi allo. Mr. Saidy. ok very quickly ñu yow rek la ñoo déglu because network bi you know. waaw ok loolu la ma ne kii affaire dund bi laa bëggoon a wax tuuti kii Mr. Saidy lu mu wax nguur bi am na loxo they have a plan to make life easier for Gambians very Gambians fii nii. ok lu ñu def mooy comme que ñu ne dañoo wàññi si port bi bu dee wàññi si port bi julay nekkul di wàññi seen njëg bi they have to impose back the tariff because loolu moo ñu dimbale because we cannot be losing at both ends. ok good suggestion xam nga Pa ñun askan wi la ñoo déglu. ok pour wan ko rek ñun askan wi la ñoo déglu. ñoom li nga xam ne ñoom loolu lañ foog ne loolu lañ war a def. allo waaw. allo jërëjëf nakam. allo. maa ngi fay maa ngi ok. waaw ñu ngi laa déglu very quickly. man dafa am lu ma la bëggoon a discours ak yow kii naka la mbiri politique bi comme mbiri jaane commission bi. ñu ngi ko bëgg a jël def ko mbiri politique. fu mu nekk nii. loolu moom a gën a naxaari si usine bi soo laalee kee rek. kese ñu ne la jaane commission da nga ko bëgg a politiquer nag right now fu mu nekk nii. non ñun duñ ko politiquer Pa gis nga ñun nguur lañ amee. until 2026 ñun nguur lañ amee pour doxal. anything loo xam ne happen na ñun ñoo am the question to answer. te in answering that question yooyu noonu dinañ jël di means available. digga la am na ñoo xam ne ñu ngi politicize this Janneh commission thing. yow taxaw nga few weeks ago. taxaw nga joxoñ nga nguur bi you know I mean accuse nga leen. ñu ñëw down the line. 2-3 days later. nga gis ne. seen ay nit dañ si feeñ. ok nga bugg a jël a twist again. Pa loolu daal doy na waar kon I concur with him am na ñoo xam ne ñu ngi politicize affaire si. am na ñoo xam ne tamit déggoñ si non ñun lu tax ñun ñu ko politicize
why are we going to politicize it ñun we have a country to run. Okay. Yo so lépp li nga xam ne demut yoon si réew mi fii ñun la people di hold accountable for. So ñun amuñ benn interest in politicizing the commission report bi. li ñoo wax mooy dafa am new information available in the public space and to the government and government dinañ probe in further to make sure that ne dëgg bi feeñ na. Okay. Thank you very much K Saidy ci time bi appreciate nañ ko bu baax a baax jërëjëf ba beneen yoon. jërëjëf. Thank you very much Lamin K Saidy moom bokk na si ñi nga xam ne dañ dee xelal ki nga xam ne kooku moom mooy njiiti réew mi His Excellency président Adama Barrow. ëllëg open lines open mic Fridays Minister of Information Dr Ismaila Ceesay moom dina fi nekk Dr Ismaila Ceesay moom dina fi nekk Minister of Information soo leen amee any question moom he is perfectly positioned to talk about so many things so kon loolu ñu ngi la ko bàyyiloo xel bu baax a baax Dr Ismaila Ceesay moom dina fi nekk ëllëg so once again thank you very yéen ñëpp ci time bi from 7 to 9 ëllëg Dr Ismaila Ceesay na fi nekk Gambian time from 7 to 9 am Gambian time Dr Ismaila Ceesay na fi nekk so once again thank you very much